بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه am na léeg-léeg ay génération yu nga xam ne léeg-léeg dañuy buude ndax li ñuy gis dootuñu xam lan la parce que bu jëkkoon dañ daan wax ay anti-mondialisation waaw waaye léegi ay alter-mondialisation la ñuy wax parce que ñoom dañu jàpp ni baatu anti bi daf leen di condamner comme nag alternative dafay war a am moo tax ñoom ñu def ko alter mondialisation waaw moo tax gis ngeen toujours fu rencontre yi am ci moo xam G8 la wala ci organisation mondiale du commerce wala lépp lu laal mondialisation di nga gis léeg-léeg seen groupe yi di fa dem léeg-léeg sax ñuy am ay jàppante ak service d'ordre yi waaw waaye rek ñu am seen fit ak seen taxawaay di défendre li ñu war a défendre waaw parce que dañu sonn te dañu tay waaw moo tax ñoom José Bové gis ngeen bu mujj bi mu bëggee dem dañu arranger rek fexe ba def ay décision de justice pour empêcher ko pour mu bañ dem ndax ragal bu demee léegi affaire bi jël beneen ampleur waaw waaye moom it mu faf ko organiser fa mu ne waaw ba tax na je pense bien que il est grand temps qu'on s'organise davantage ci niveau mouvement bi mais aussi ci niveau parti bi waaw pour xam sunu responsabilité waaw parce que wolof def ni ku kenn bëggul da ngay bëgg sa bopp te koo xam ne buñ lay sédd ci gaalu xaj lañ lay sédd yaay xam sa bopp waaw bu ko defee kon nag Garodi li mu waxoon bi mu gisee xale yooyu di sonn ndax bëgg wut beneen modèle bu gën a sage te gën a sérieux Garodi ni leen dangeen a raté seen ñaari occasion bu ngeen ko ratewul woon kon lii ngeen di joytu walla ngeen koy tawat du ngeen ko tawat waaye dañ ko ca mere sax ndax xam nga moom comme dafa tuub waxin bi muy waxee léegi du bokk ak ba mu daan waxee ba mu nekkee communiste mu leen occasion bu jëkk ba mooy bi l'islam ubbee Andalousie waaw te ubbi Cordoue ak Grenade mu ni foofa amoon ngeen fa occasion yu nga xam ni mënoon ngeen a jël lu tax li leen dal tey du leen dal mu ni ngeen raté occasion ba mun leen ñaareelu occasion bi mooy mai 68 parce que boobu yépp jaxasoo na kenn gëmatul dara mu ni mais foofu nag erreuru jullit yi la gën doon surtout erreuru arab yi mu ni ñoo waroon occasionné ci mai 68 pour changer situation bi ci seen faveur waaw mu wax nag moom Garodi mu ni mais occasion yi itam du fi jóg ndax mu ngi renouvelé wu ñu yëg ni am na ñoo xam ni ñu ngi soxla ci seen bopp ba léegi lu ñu defee échange ci li ñuy dund léegi mu ni seulement dafa am benn ñëg bu Occident ñëg bi mooy ku jël la nga am yépp pour xeex mbir
ko ba tàyyi te jógewu fa nga dem ba yëg ni moom nga soxla delluwaat ba ca loola ku amul grandeur d'âme mënuloo ko te est-ce que tubaab yi am nañu grandeur d'âme boobu amuñu ko bi ci des itam mooy li ñoo tuddee voie sans issue tariqum masduud dafa mel yi ñu tëraloon yépp ba am luñ tey yaakaar pour mun naatal seen dund yegg nag ñoom tey jii presque ci li ñoo tuddee voie sans issue mu mel ne xam nga démb ñu ngi koy waxtaane fii ma di leen wax tëb fecc gi américain yi fecc parce que seen croissance bi 7 virgule nangam % bi mu am tax ñuy tëbëkk dal man leen mais dama ragal ni montage la waaw ndax seen élection yi ñu jëm bi ma ñibbee ci guddi gi exactement la suivre benn émission ñu laaj benn expert bu nekk ca siège ONU ca Genève mu wax leen ko ni leen exactement montage la mais du réalité parce que Bush tukkal àdduna bi ñi mu am ñépp mu mobiliser leen pour que ñu fexe ba consommation américain yi ñu yokk ko ci façon boo xam ni croissance boobu dinañ ko mën a obtenir mais mun leen du sore mu leen parce que déficitu 432 milliards de dollars ku ko am boo nekk actuellement chômage bi ni mu fa demee te fii ak presque jëm at wóorul ñu mën a jël ñeneen ci wàllu liggéey ndax tellement que seen situation yëpp dafa bloqué parce que seen société yi déposé bilan dafa bare société yi déposé bilan dafa bare yi am faillite dafa bare yu ca bari itam ci seen yenn entreprise yi yenn asiatique yi jënd nañ ko yi yenn européens yi jënd nañ ko moo tax ngeen gis temps yi ñu commencé di poser problème yenn banque française yi nekk foofu en Amérique di leen teg ay taxes yu dul jeex ndax situation bi ñuy dund ak seen conflit bi ñu am ci wàllu Irak waaw mu mel ni nag bi ci gën doy waar te fi mu ne nii mu ngi xalaat loo boroom gis-gis yi ci wàllu lislaam aleykum salaam bismillah bi ci gën a doy waar tey xalaat loo boroom gis-gis yi ci lislaam moo di ñoom gisante nañu ci seen biir ba yëg ni situation bi mu ngi yegg ji foo xam ne li ñoo tuddee le point de non retour presque yegg si nañ ca te fas yéenewuñu nag loolu ñu dund ko ñoom kot te yóbbaalewuñu ca ñeneen te ñi ñu gën a xalaat pour yóbbaale leen ci biir loolu mooy pays islamique yi mais bi gën a garaawati ci biir xalaat bi moo di fa ñu tolloo woon ak Vietnam ba tax ñu jël bombe atomique dóor ko Hiroshima ak Nagasaki ñu ngi commencé di xalaat pour que am na situation boo xam ne bu yegsee nekk bu incontournable seen digganteeg musulman yi dinañ jël seen arme nucléaire pour dóor ko ci réewu jullit yi looloo tax ñuy rey seen bopp pour que Irak bi mu commencé di defar arme nucléaire bi ñu posé ci problème parce que xam ngeen ni presque Irak mu ngi gis ngeen ko ci film bi gis ngeen rôle yi ci français yi joué te tey mu ngi mel ni du ñoom lekk nañ ca xaalis ba tey parce que première commande irakien yi 60 avions la yoo xam ni cash lañ leen ko fay te booba Chirac mii moo nekk premier ministre gis ngeen ko ci biir film bi kenn ku ci nekk yooyu yëpp façon bu ne
bu ñu mën a jële ci jullit yi jël nañ ko ci ñoom. léegi nag gis nañ ni situation bi genre revers la def léegi te moo di li ñu bëggoon a def l'islam dafa mel ni dafa commencé di këpp ci seen bopp. moo tax bu seen yaakaar tasee ba yegg fenn fi bu leen xam lu ñu capableul waaw. moo tax Pakistan mu ngi ak arme nucléaire mais ñu ngi def le tout pour jéem a naxanteeg ñoom pour fexe ba arme nucléaire boobu ñoom ñu neutraliser leen ba duñ koy utiliser. ndax bu dee Inde du seen problème waaw mais Pakistan ragal nañu ko ndax arme nucléaire am. Irak kenn waxaale wu ko ndax li tax ñu def lii ñu def yépp pour lu mel noonu moo tax ñu def ko naan ay arme de destruction massive fu ne ñu ne arme de destruction massive lu ñu joxewul résolution ñu xëy dem attaqué. léegi def guerre bi ba noppi fii laa leen ko wax daaw man leen problème bi nekkul ci guerre bi ci boppam mais bu guerre bi paree ba ñu ni jeex na après fa la affaire bi nekk. actuellement lu xew parce que biig ñu ngi wax ni li dee bi guerre bi jeexeek léegi moo ëpp li dee bi guerre bi am te jeexagul ñoom xalaayidaat yépp ñu nga fa. Hizbullah bu janubu Libnaan mu nga fa presque ñu ku mën a dem rek dem nga parce que dañu xam ni problème mu alam al islami la bu ñu bàyyee américains yi réussir ko bu ñuy pare dañ koy topp réew par réew di écraser moo tax ñëpp dem nañu man sax bu ma mënoon dem ma dem waaye kon man ma def sama wàll fii waaw incha allah waaw